salaamaaleykum ñu ñëw si suñu benn émission waxtaan si xam-xam ñuy dalal ba tey Serigne Aliou Niass sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp. wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah. ñuy wax suñu mbokk ñi di seetaan rek bu ñu fàtte di bës cloche bi di abonné wu di commentaire tamit si commentaire yi dinañ ci dimbali bu baax a baax tey sëñ bi dañoo bëggoon rek ñëw si kaaraange juwale. waaw kaaraange juwale bi. mag ñi daan nañ ko jëfandikoo ci lu bari ndaxte kilifa nee na ma 14-18 bëri na bakkan yu dem ñëwaat ginnaaw yàlla moom moo tax. mooy guerre 14-18 waaw 14 guerre mondiale bi. muy guerre mondiale. tey jii mag ñi nee nañ fu fitna tàkkee dawal xuus dégg nga. tey li tax ñu indi ñaari kaaraange yi ñaari dafa doon yoo xam ne dafa yéeme gis nga kii ñetti gaaw yi la ñuy seeree ginnaaw ñeenti ñu seeree ko. kanam te juróom ñaari gaw la gis na ni nga ko gisee nii doom ju nekk la mu jàpp gis na bu xasee ba ginnaawam kanamam dara dootu yëngu waaw dégg nga dóor ba xool ba waaw te képp koo xam ni suñu borom dogal na mu am kii muy juwale gi na tëdd di nelaw xam ni lépp luy fitna di liggéey bu bon tey jii ku doon jug nii di liggéey ka nga xam ni moom la yàlla suturaal ba mu am ko mu ne moom lay liggéey ci boppam bu jugee di wëri ji ko koy defal du dajeeg moom ba ilaa yawmi diin tànk asamaan ak suuf dajewul ñaan ñoon duñ daje ñu ne képp koo xam ni nee na mën na laa liggéey te mënul jël suuf si benn loxoom walbati ko mu ne nee ko la muy wax noonu du ma sax am tant que suuf si dajaloowut mënu roof loxoom ci suuf si wëlbati ko. mu doon nomba goo xam ni képp koo xam ne suñu borom dogal na nga am ko bëgguma sax di àgg ci côté boobu muy côté takk der yi tëddal di nelaw di nga dund ba dee waaye doo dajeeg ñoom ñu lay jàpp mukk boo romb leen dem rek mooy am waaye kii kenn du ko takk der di la tiit. kon kay sama caméraman bi ñu ramassoon waroon na cee mën a am. waaw muy juwale gi gis nga ay njariñam dafa bari lool moo tax mu doon nomba goo xam ni saa su nekk damay bëgg di ci soññ nit ñi dëgg la yombul moo gën a seer nag tëkku bi tas nag moom xam nga dama ci fuyal gars yi dëgg ndax moom njëgu fas lañ ma ci laajoon. mag ñi dañ ni njëgu fas ngay joxe. waaw kilifa ga ma ko jox téere ba ma ko jox. bu soloon dàllu weñ la mag ñi wax moom moo ma ko waxal mu ne moo soloon dàllu weñ du ma am téere bi moo tax ma ñeme laa jox nomba gi. sama xarit ma ngi koy joxe 200 000. tëkku bi tas. waaw waaye moom nag loolu la joxoon kilifa gi. kilifa gi nang koo jox dégg nga waaye juwale gii noonu li yéemee waaw. moom am na sagatam goo xam ne. moom lay sagat gi xaw lu ci yéeme mooy nit bu la defoon liggéey nga sagoo sagat gi day mel ni lu jëfalu. day ñëw di la nettali man kay maa la yóbboon si sëriñ diw ne ko nangam du ko tay. la mu defoon yëpp lay génneewaat. du ko tay. gis nga loolu dund moom day neex a waxtaanee. waaw mu jaraban saxiixan la kii muy juwale gi. te bu dul sax côté boobu. tey jii nii ñi nga xam ne dañuy ragal fitna dal seen jaboot. nañ ko wut rek takk ko incha allahu rabbi fitna du mës a dal seen jaboot ba ilaa yow de. ki nga xam ni yàlla dafa dogal muy ragal ak ñàkk dab ko dootul ñàkk gis nga ni ko gisee mbaa xam nga day ibbi wërsëgu nit. moo tax yombul 130 000 laa ko wecc ko xam nga lu tax may tudd samay prix ci kaw. parce que man dama dul wax joxe làmmiñ dama dul joxe bopp di rocc ci làmmiñ. dama dul wax ci suuf kaw lii di ko rocc ci suuf. nii ma toogee fii di waxtaanee yow boo ñëwee sama kër noonu nga may. fekkee waaw dégg nga moo tax man lépp lu ma lay wax rek. te 130 000 sax xéewal la nag. waaw xam nga nit ki wàllum ñaan
ñaar laa la ci wax. gis nga lu baax efficace te nga def ci junni yu bari. moo gën loo xam ne amul benn njariñ te nga ñàkk caa def yi junni. gis nga wër di taxawaal moo gën a métti wër di taxawaal mooy ngay passer sa temps wala di sonn ci nit koo xam ne lam lay jox benn njariñ la la amalul. yii nag dafa doon yoo xam ne mag ñi daan nañ ko jëfandikoo di mucc ci lu baree bari ba tey bu ma doon wax ci li nga mën a mucc dafa bëri tey kii ragal agresseur dina dund ba dee du dajeek moom. képp koo xam ni takk na nomba gii këram du lakk te kër gu mu nekk du lakk ba ilaa yow mi di képp koo xam ni yàlla dogal na nomba gi mu am ko seere juróom ñeenti gaaw yi du ma sa tekkeeku waaw xam mën nga koo tekki takkaat ko yàqul nomba gi waaye du ma sa tekkeeku waaye nag nomba gi amee bañ ak tëkku bi tas bokkul fa lañ amee wuute moom tey ji même médd tey ji boo ko rayoon mën nga cee fanaan taxul mu toj te tëkku bi tas moom boo koy dugal ci armée di ci nangu néew tani waaw moo tax kii yéeme te man dama koy wax tout le temps man nomba yi bañuñ duus ngeen xam loolu waaw takk naa nomba gi dugg naa si duus léeg-léeg nit dama koy laaj waaye nomba yi bañu ko yi ay kaaraange goo xam ni boo faxasee cin sax mu toj loolu du kaaraange boo toogee si gën sax mu toj loolu du kaaraange waaw dégg nga kaaraange dëgg lu koy toj di caaxaan de dëgg la lu koy toj di caaxaan kii dafa doon nomba goo xam ne mag ñi lenn rek lañ ci aaye muy takk ko di sëy waaw bëgg ko bul ko jéem a defee sax takk ko di sëy bëgg ko waaw mën nga koo takk nag tombeek nga takk sobe wala dara génn ci yow waaye tojul nomba gi waaw gis nga nomba gi ni nit ki di dundee di noyyi wala xarmeeg bëy bi di dund di noyyi moom it noonu lay dundee rawaani moo tax rawaani looy nekk ak ñoom tey ànd ak ñoom ñu ngi lay aaj ci lu bari moom juwale gi ña ngi koy joxe 130 000 am na ay sangat yu muy ànd ak waaw moo tax sangati balaa nit di takk dara faaw ñu raxas nañu fekk ci moom képp ku yàlla dogal mu bëgg ko moom bu ñu accès si daane dañ ko tàmba te dama am lu may wax nomba gi du am xaalisay tax nga am ko de nit dana yor xaalisam yor lu ko mën a am du ko jot waaw bari na ci dégg nga du xaalis mooy tax nga am ko waaw dégg nga waaw loolu daal képp koo xam ne yàlla def na wërsëgam nekk ci yàlla na ko ci yàlla yombalal mu jot ko ci dégg nga incha allah képp koo xam ne yittewu nga ndomba ji rek soo ñu woowee ci 78 287 25 44 wala ci 77 853 67 95 ñu xool ni ko sëñ bi waxee rek fekkee ndomba ji nekkul ne da nga am xaalis war nga ko mun a jot te it am lu tax nga war ko mun a jot ak sangat yi nga xam ne moom lay àndal adresse bi mu ngi nekk fële ca benn braak ku ñu woo rek ñu ñëw jël si la ñu bu leen fàtte bës si cloche bi abonné wu ñu leen di jox rendez-vous su suñu benn émission waxtaan si xam-xam ñu si ànd ak Serigne Aliou Niang